ok voilà ki ma taxawal kenn doo tu leen ko président fi nga xam ne mooy Sénégal rawatina à l'international à chaque fois ñu humilier la mais jom doo ko mës a am. changer liggéey nga bañ. léegi yow lool ah moo xam ne kon danga may reer des. damay terroriser sa invité yi quand même Bécaye yow tamit waxal ak man normal rek. mais man ni may wax ak yow danga ko waaw kon ba. non bàyyil nga jaay gerte caaf wax ci bariwul. waaw danga may bàyyi ma eggali nga li ma nga reer respecté naa la Bécaye. yow laajal rek. ki muy baal ma Betty Walfadjri. kii Moustapha liyal coupé. coupé lu tax coupé. waaw mais muy wax ak yow maa ngi wax ak yow si. d'accord waaw waxal léegi. d'accord léegi nii naa la nuyu nga ma maa ngi lay fay. baal ma waxal eggale. Sénégal waaw maa ngi lay nuyu maa ngi lay fay Bécaye acca demal. ñu gis ni léegi tey wàllum aar bi. aar bi nga bëgg wax. kii ëpp naa def. waa eggaleel. man maa doon pële. da nga gedd. bu gedd sama xarit bi yow tamit. kii laajal. coupé. coupé.